léegi li ñuy dénkaani moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp ndax ku fàtte sa bopp yàlla fàtte la yàlla du la fàtte waaye daf lay fàttel day mel ne ku la fàtte kon nag nañ nit ki jiital diineem ci li mu doon na yéene bokkum jullitam mu doon rek li mu yéene boppam na xam ne adduna du dara ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara ngëneel yomal xiyaam lay feeñ te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illa man atallaha bi qalbin salimin xol bu mucc rek bu saxal tawhid mooy jëriñ keroog doomu aadama jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee moromam keroog nee ñu tayeel jarul ñàkk bànneex jarul gàcce adduna jarul àllaaxira ñett ñooñu ku ci jëne lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko da nga toog ba xam ne moom rek ay buur te da nga rëcc loola le te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg l'islam mooy diine ji yàlla nangu inna diina inda allahi l'islam nee na wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu ku sàkku jeneen diine ju dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp ni ma ko waxee woon sànq suñu borom du ko nangu de mil'ul ardi dhahaban du ko nangu te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci adduna ñëpp ñu sànni leen ca mbugal ma te nga mucc du doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bii doo lakk te ñoom ñu ne ci safara wi sax doo ko gëmee xam nga ne foofu tiis na foo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey sa baay sa doom say xarit say jege ñaale say am ji jàmm ak ñi ci suuf si ñëpp ñu sànni leen ca te nga mucc nga nangu doo ko gëmee booba tiis na trop asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu